matul bul forcer ak soo songale na ko daan na fuuf doole. la ilaha illallah. ndeysaan mu ngi noonu combat spécial bi moo nekk noonu ci biir géew bi Ama bu Yaraax la noonu Bébé Ama bu Yaraax waaye Dame Junior rek tamit mu ngi noonu ci biir géew bi ngay gis Bébé Ama ngi noonu Dame Junior ngi noonu moom tamit booba nekk combat spécial bi ndeysaan ndeysaan Ama bu Yaraax a ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu combat spécial bi ak noonu ci biir géew bi daa gi de Dame Junior Ama bu Yaraax ñoom ñaar a ngi noonu toj nañ nen ba moom Bébé Ama bu Yaraax de bi combat cey bi combat ñoom ñaar combat bi nee naa la combat bi la grand combat la woon waaw mu nekkoon grand combat bi combat bi taxawee léegi indi bi grand combat indi bi spécial arbitre baa ngi noonu laaj ay siisam ba xam pare nañu ndeysaan tey nekk dimanche 13 avril 2025 ndeysaan journée Fallou Ndiaye production combat spécial ba nekk noonu ci biir géew bi il est 18h28 minutes 17 secondes Dame Junior Ama bu Yaraax ñoom ñaar a ngi noonu ci biir géew bi cey bi combat Ama bu Yaraax Dame Junior naaru sogas a mujjee waaw maa la ko wax yile baba ñoom ñaar ñoo bokkoon journée boobu ndeysaan dëgg la ñoom ñaar ñoo bokkoon même journée boobu te tamit ñu ñëw lamb boole wàll lañu ndeysaan ñu ngi noonu ñoom ñaar Ama bu Yaraax waaw mi ngi noonu ala garaawul daam Moda Ama Moda Ama Moda Ama Junior Bébé Ama ak Dame Junior Ama bu Yaraax ak Moda Bébé Ama bu Yaraax ak Dame Junior Dame Junior cokkaas na léegi taxawaat attention Ama sànni na taxawaat gauche in deux te bi combat attention Dame ànd nañ xeex génn la ilaha illallah Bébé Ama dañuy xeex dañuy bëree Bébé Ama bu Yaraax jël benn avertissement saute de libère waaw saute de libère ñu ngi demee waar wéet ñoom ñaar combat bu metti la combat bu neex a ngi nii maa la ko wax la ilaha illallah ci biir combat Ama Dame Junior Ama Dame Junior ñoom ñaar Ama Dame Junior combat spécial bi moo nekk noonu la ilaha illallah combat spécial de la soirée tey nekk journée Fallou Ndiaye production Ama Dame Junior Dame Junior la ilaha illallah Ama bu Yaraax attention Dame Junior Ama daa mel daa bëgg a songu wala la fay fekk Ama Dame Junior Ama Dame Junior ñoom ñaar Ama bu Yaraax Dame Junior Ama Dame Junior waaw Dame daa naqaree bëreel dafa dee waar attention ma ngay door fayu daw na jël na ko daan na ko la ilaha illallah
jël ba rëy na jël ba rëy na allahu akbar xoolal ma table bi indi xoolal ma waa Guédiawaye lay Ama bu Yaraax jombi na Ama bu Yaraax jombi na bàyyi na nee na bàyyi na nee na bàyyi na de bul bàyyi bul bàyyi bul bàyyi allahu akbar jël ba rëy na jël ba rëy na waxoon naa la ko daam nee naa la lépp lu am na fi moo ko may non boo xoolee doole ji bëriwul doole ji bëriwul waaye fit bi champion la 100% la ndeysaan Ama ngi noonu nee na bàyyi na Dame Junior champion la champion la na ko lamb ji bàyyi xel Dame Junior champion la Dame Junior na ko lamb ji bàyyi xel lamb ji la ko lamb di nangulee nag waaw baax na ci lamb ji la ngeen nangulee tey la kon gars yi nangul neen champion tey la ngeen nangul ndax bébé Ama du coomo Dame dëpp na ko jël bu rëy la ilaha illallah tey Dame Junior daa joomi moom bébé Ama mais mi ngi joomi mi ngi doon toog lii dafa bett ñu bëri ci lamb ñu bëri kay Dame Junior wax naa leen ko nee naa leen xale bi tolluwul ne mbëri waaye dina jeexal xale yi dina jeexal xale yi champion la dafa mën a bëre daan na jël bu rëy daan na ko jël bu rëy daan na ko jël bu rëy daan na ko jël bu rëy ey Ama bu Yaraax siisu na Ama siisu na ndeysaan Sar Yaraax a ngi noonu mooy ko som ñoo di wax ak moom Dame la gën a dégg bi Dame dem na Njombe Dame la gën a dégg bi la ilaha illallah la ilaha illallah moda bi def na tey joloore ay moda ay moda